saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Jibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Jibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa keneen ki jëlaat ko après mujj tribunal léegi mu mel na nag réew mi ngi bëgg a jaxasoo yow sax nit ñi bëgg a jaxasoo waaw xam nga loolu dafa am mbëggeel gu jeexul lu ne xaj na ci dëgg la mbëggeel gu jeexul lu ne xaj na ci mag ñi bu yu mel noonu amaan den naan la demal kër ga seen kër nga toog déglu ma ñu xalaat suñ toogee weeru yàlla muñ la ñu xam ne mën nañ laa fase suñ toogee semaine di la gént ak di la woo téléphone ñu xam ne mënuñu laa fase Sëriñ Babacar Si nee na soo amee fas ci sa kër bàyyil turu fas del wax daaba ji rek ndax boo ne fas fekk nga xuloog sa jabar mu ne damaa fase fas ak fase dañu niroo di damaa fase su ko defee nga ne waxul dëgg ñëpp daje fa ne la waaye sëñ bi boo ko fase wuloon du ko wax waaye bu ñu fontoo waaye ak sa sikkim bi yi itam nag mais loolu lay wax moo tax charia nag lim ci wax mooy bu fekkee imam bii daa fase ndaw si toog ba jàpp idda ba mu jeex mooy bu dee gis règle mu toog ñetti règle ba mu jeex wala du gis règle mu toog 3 mois ba mu jeex wala muy ko ëmb mu bàyyi ba wasin su idda ja jeexee beneen góor bu ko soxla mën na koo takk charia may na ko ki ko takk bu dee li ma wax am na moo jaaduwul génn ak jabaru jàmbur moo jaaduwul nit ku am jëkkër ba pare bis bu ni jigéen góor tëddee la foo ko teg di nga am jëkkër damay wax ne ku mën a toog atum lëmm xamoo sa jëkkër xamu la am na keneen ku ngeen di xamanteel baa xam nga ne mën yu mi ci nit ci góor gi baa xam nga ne mook saw mi ci góor gee yam ku njàmbale doo sawi da ngay njàmbale ma nii benn nga def masturbation fooyee sa awra sa mën yu génn wala nga njaalo ji mu génn kon toog naa at man xaw ma góor laa am wala ji bi léegi lay tëlay da ngay fen day kàcc mu ngay dóorante bu baax man mais ragal yàlla gu la koy tey de fan la am dama lay laaj nga wéet ak góor nga bëgg góor gi mu bëgg la mu man li nga bëgg ana ragal yàlla wa yu'minuuna bil xëy bi newu fa yàlla ne na am na ñoo xam ne bu ñu wéetee lañ may gën a bàyyi xel te bu ñu wéetee ko wa yu'minuuna bil xëy bi moo tax bu fekkee wacc am na idda jeex na ki takk sañ naa takk loo yóbbu tribunal bu fekkee ni nga wax la demee tribunal amu ci yoon de pare boole ceeg di ko menacé waaye menace amu fi sëñ Tuubaa ne ad-durru wan nafaku ma ngaa fàttali li ma njëkk a wax ad-durru wan nafaku laa mina rahmaani laysa minal bidaani wala suudaani bu tëkku doon rey dee naa bu yàgg man Iran waaye yaa ko gën a xam non bu tëkku doon rey njabar di rey liggéey nit di rey wuti ay sëriñ indi di rey dee naa bu yàgg mënul dee te datam jotul lan yusibana qul lan yusibana illa ma kataba lahu lana ndax huwa mawlaana yàlla nee na maa leen yilif dara mënu leen a dal te ànduma ci lu ma neex mu dal leen lu ma neexul du leen dal ni ma ko waxee sama bopp noonu laa la ko waxee site bi gën a siiw ëpp doole yeneen site yi buñ sañoon rëppeel ko nit a mel noonu au lieu que mu làbbali fasam jéem laa raw mu tolloog yow di la dóor di la caravasé mooy aada Sénégal xeex nit rek
heureusement ba nit amee borom muy yàlla mais bu nit amuloon yàlla fu mu jëm xoola wujj gi liggéeyante doomu baay gi liggéeyante nga dem ci usine yi liggéeyante entreprise yi liggéeyante dem ca ministère ba liggéeyante tout le monde liggéeyante tasar waaye ku yem ci sa bopp du am problème man de alhamdulillahi rabbil alamin du tiitar du dara man sama métier crème la ndox mu sedd glace 50 francs ndox 10 francs crème 10 francs ca laa yem sëkk nag soxlawuma état soxlawuma lu état yor soxlawuma kenn nañ ma bàyyi ak yàlla rek yàlla rek lu waay yor teel soxlawuma ko sama benn nit daf ma yónnee ne naa ko séddaleel ci benn mbir kama daan oo téléphone ma wax dëgg jëkkëram mu mer ti mooy intermédiaire bi ma ne ko yow xamoo ma mu mer ootuma téléphone luñ ko yóbbanti du ko yónnee dama koo soxla léeg-léeg mu oo ma téléphone na nga dama la namoon rek di la woo fekk day fen daa bëgg a wax kilifaam ni ko woo naa ko jox naa ko te joxuma dara boo seetaanee site internet bi da nga xam yow sa bopp ki nga yebal xam na ko dërëm la ma joxul te tey laa gën a tedd Babacar Sy amul morom sëñ Babacar Sy fi mu jaar ak man Seydi Aboubacar fi mu jaar ak man laaj ko Pape Khalifa Samb bii gàdde raw du Serigne Cheikh ba ci Tiwaan laaj ko damay dem tournée di waajal semaine culturelle bu Seydi Aboubacar te yoruma 100 francs ku ma gën a dëgër fit nag fi nga ko gis amul damaa ñeme lu xotteeku ñeme lu xar keroog benn waaye daf ma ne Iran sa waxu léegi daa gën a tàng ma ne ko tàngul daa bax fi mu ne damay baxal lu xew dama leen di wan ne gaynde amu fi da ngay man boo ma raayee ñu juboo soo ma forcé ma lànk kenn du ma forcé soo ma raayee teg ma ca naajo ma taxaw soo ma bëggee bousculer nag da ngay def li man kenn du ma tànnal maay tànn lu ma neex major naa léegi nag ah mag mu toll ni man jabar yori doom nga may tànnal naan ma jaaral gauche jaaral droit ay goo nga naan ma gauche ak droit pour lan ma war a dem tournée ma woo Pape Khalifa Samb sama néeg la daan fanaan ci sama lal moo ne ca rawdu maam Cheikh ba ci Tiwaawoon mu ngi tudd Pape Khalifa bàyyam ma ngi ci jumaay sëñ Babacar ju suul ko ma ñëw ne ko demal sa yaay abal ñu termos buñ def glace ak jus yi ñuy jënd def ko ci yoruma 100 francs ma ne ko Pape Khalifa lebal ma sa yaay xaalis bu dee am nañ ay natt bu yi weesee ma fay ko mu départ ma ne ko bàyyi ko parce que damay bañ bu ëllëgee mën na maa mere ba aw ma lu ma ko fay mu dal sama kaw man fi muy gis jom dama bëgg jom man li ma bëgg ci jom xaw ma nu mu toll su ma sañoon kenn du ma defal dara ndax doo ma mën a wax dara mu dem jëli termus bi indi ne ma waaw bàyyil ma àbb ko rek gannaaw yoroo ma ne ko bàyyi rek dem ci raw du sëñ Babacar Si déglu li ma wax damaa dem ci raw du sëñ Babacar fekk fa sëñ Babacar raw du kër la léegi-léegi nga dégg ko naan damaa dem ca rawdu ba ñaan rawdu nuñ ciy ñaanee borom rawdu bi ngay ñaan mais doo ñaan kër gi kër bëgg naa nga ñëw naan kër may ma ceeb fu la kër di mayeb ceeb bëgg naa mi moom kër gi na la may booy dem ci siyaar rawdu dëkkuwaay nitu yàlla bu fa tëdd la boo demee jullil ñaar rakka bu daganee naafila ñaanal yonent bi ak sahaaba ñaanal ko ñaan yàlla ne ko jaam bi yaa ko bind yaa ma xiir ci moom yaa ma ko bëggaloo yaa xam li nga denc ci moom ma lay ñaan ci darajey li nga ci denc nga fajal ma soxla bi loolu la ñoo ñaanee ma wax fa loolu ñibbisi ci daara ji di jaabante ci ëtt bi Pape Khalifa ñëw dugal termus bi
bi mu ko dugalee mu fekk ci lal bi benn enveloppe mu ne ma Iran enveloppe bi yaa ko moom ma xool ko monde bi yëpp réew mu ne timbre ma ngi ci kaw mu ngeeg man kenn mënu koo nangu noppalu leen dara ngeen ci manu réew mu ne timbre nga mi ci kaw am laaj ko Pape Khalifa Samb man waxuma la ko dee kuy demal tiwaa woon nga ne fu raw du Serigne Cheikh nekk nga yóbbu sa site internet ne ko Iran wax li waxal ma jël ko ma jël enveloppe bi roof ci big ni ko taf bii yu bees tàq enveloppe bi noo gën a génne muy gën a fees noo génne lu mu toll day gën a fees Babacar Sy defal na ma loolu Seydi Aboubacar defal na ma loolu maa ngi ak enveloppe bi ba léegi mu ci sama biir coffre-fort ma def ci tournée ba mu jeex te xaajul ma ne naa noppalu nag ku am loo noppalul fi mu ne bu ma amoon kër fa laay dem tëju fa ba àdduna tukki du jeex Seydi Aboubacar ma defal loolu Pape Khalifa Samba ko seed lu ne ci biir coffre-fort noo koy tegee ba boog du ma ko wane jamais parce que loolu la ma mën a defal ci daaraam ji ma ko yoral daara ji ma ko yoral mais war na maa fay weer wu de moom maam kon war na maa jox lu may fay weer dama laaj ko Papa Khalifa Samb woon am Cheikh Ba fi ma jël waaye yu bëri fekk na ma nag gone yi daa wax duma gone ñi soo àndee ak ñoom lu ne ngay am moom lañ tuddee maam Sëñ Babacar gis nga àdduna boo ci nekkee fexeel di roy ci mag ñi bu ñu teggee tegal del seet koy waxtaanal mu lay wax seen démb nga mën a roy ci ñoom soo demee nag ba jigéen itteel la bam jaral la lenn li ba yoon di ci dugal loxoom boo waxee ne gëm nga yàlla am na lu manqué nañu jël émission Bougane Gueye Dany bi muy waxtaanee ko wàcc nga idda jeex na keneen for na mu ñël xanaa nga ñaan mu waddi la nga foraat noo rek la lu xew lan moo xew boo ma ne jigéen ji gannaaw gi daa waŋ ma ne la laaj ko douche bi moom xam na ko laaj ko te toogukaay la rek yàllaa ko defal muy ay éponge pour nga mën ci dëju bañ a gaañu mais du pour ay wëgër da ngay mel ni maam Jaara Busa maam Fawad Wele sëy ngir doom ju baax maam Jaara fanweeri at ak ñett la am moom màggalu 26 gi mooy borom moo jur borom loolu moo gën jur milliards yi doom yi dooni président ana buur yi fi nekkoon alko nanu ñëpp alko kenn bàyyiwu fi xalifa waaye mag ñi kër goo dem fekk fa xalifa kon ni ñu bàyyi xëccoo ci di ko waxtaane fase nga takk naa lu xew lim koy menacé bu ko mënoon du ñàkk jabaram man ko waxal lu la neex du ma la déglu mu bañ a déglu dana ma déglu dana ma xool du ma déglu kenn bu ma doon déglu nit du ma waxee nii man li may xare ci réew mi bu ma doon déglu nit du ma wax c'est ça kon gannaaw yow keneen jël na ko nga di ko menacer boo ko defoon sa jabar du dem am déet Serigne Babacar nee na ku la ne boo defee lii am lii xoola ndax am na ko moom wala déet soo gisee ne amu ko ay talaatala ak i mbéj ak i dóor daa bëgg a mbëkk sa xaalis moo tax nañuy sama xarit daa wacc ci jabaram dama wacc sama jabar sama xarit di ko takk après xarit day tee takk jabar lu si ne dagan na ko ilimaan mooy
lan mooy imam imam mooy njiit loolu lay firi suñ doon julli léegi nga jiituñu loolu imam loolu njiit di suñ doon julli léegi nga ne suñu kanam ñu topp si kaw loolu imam kon kenn ki wàcc kenn ki jël aayul bàyyi la ki jël te nga muñ man naa mu wàcc ko bis waaye gaw maa mu nobaal la nag nga baal ma ko nag dégg nga macha allah wala waaw ayca jërëjëf oustaz macha allah wax ji am na solo mais oustaz fan yi dañoo gis coow li bari na ci wàllum yokk arwa gaa yëpp ñu ngi koy wax ñu la tey ji la la ci arwa man de arwa laa fi xamoon bii théâtre arwa de la waaye awra arab awra boo doon wacc nooy def defal noonu dekkal neel awra defal noonu awra waaw mi ngi noonu léegi xam nga ba tey day dellu ci bëgg jigéen rek nee nga dangaa bëgg mu jot fu muy joti dama lay laaj et pourtant awra arab la lu tax ñi moo ko wax ci wolof parce que sa làkk civilisé wul sa làkk civilisé wul awra mooy kanamu nit zakar ñeme woo koo tudd sexe rek ngay wax te boo waxee sexe ci tubaab kenn du ree bizarrement kenn du ree sexe rek boo ko waxee kenn du ree mais boo ko tuddee ci olof ñu ne da ngaa réew te dubur mooy lan arab la mais ñi moo ko wax ci olof mooy ay taat mooy dubur farju mooy awra jigéen bi ma ko waxee ci arab kenn waxul dara farju nit nag bu demee bay yokk awraam la mu bëgg ci bànneex mu yegg fa amu ko wala ndaw sa la mu bëgg mu yegg fa ci moom mënu faa yegg mu ne ko demal seeti nga yokk ko pour nga yegg fa waxi caaxaan la seetal loolu awra nag dana yokk zakara dana yokk di dama ne dana yokku laaj nu muy yokkoo mu gën ba pare bu jógee yokk da ngeen maa weddi bu jógul accu nenne lay doon liir bu jógee paa lay doon yokk boobu doy na ah est-ce que xam nga charia bind na ko unnatu mooy tuuña ñi seen awra tuuti ba mënta jot su ndaw sa bëggul mën na démissionner su fekkee nag yëg na ne mën nañ koo yokk te bëgg na ko te looloy tax mu mën a sëy ay ca la baas parce que yokk du jaalo du lu bon dafa gàtt nga bëgg mu gudd rek mais est-ce que mën naa gudd man daal li ma ci xam mooy bu jógee gudd jóg gi daal laa xam waaye kantaa yow amoon na boori toon ko fa daan yokkalaate nag ñu ne day yokkal awra ma ne baax na moom kay bu fi yokk gi am na nañ yokk baax na dara nekku ci waaye taxula am doom taxula am dara soo amoon awra sa toll nii nga dugal ko ci biir awra jigéen xam nga lu toll nii lu muy doon xam nga mooy onnatu tuuña lu toll nii nga am ko yàlla soxlawul guddaay bi faalewul gàttaay bi ndox mi ci biir la bëgg mu génn soo ko dugalee ci buntu awra ndaw si ndox mi dana génn yegg fañ bëgg léeg-léeg nga sëy ak jigéen tuur sa mën yu ci kanamam ci awra nga tuur ko ci ti dugaloo sa awra mu roogalaat dugg biir ca awra goo raakool la am déggoo la fi raakool la buy roose biir jigéen ji nisaakum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum nee na jigéen tool la tool nag boo ko amee waxtu la neexee rek benn jigéen ne non papa Iran sama jëkkër daf may sëyi ba may génne deret te nee na ma topp sa ndigalu jëkkër boo ko deful safara nga jëm ma ne ko day fen day kàcc
xam nga lu ma lay digal mu ne ma ne ko lànkal boo feebaratee bul sëy boo amee ngant bul sëy boo sonnee bul sëy sariya la ko sant lan mooy loolu sëy jigéen ba muy génne ndox deret nga naan mal yàlla mi la yilif da nga koy julli joxoo yàlla àqam bëgg sa jabar jox la àqam joxoo yàlla li mu moom bëgg sa jabar jox la li nga moom xam nga ne da ngay fen moom bu feebaree du julli sax. waaw bu feebarul sax du julli wallaay dëgg la. ñoom du ñu julli rek oh macha allah. jërëjëf saa si ginnaaw ci question yi am solo yooyu yëpp ñun lu ñuy laaj mooy gis nañ fan yi vidéo yi génn maanaam koo xam ne léegi ndax intimité amati na ku toog ak sa morom léegi vidéo ko bu ëllëgee tey ji nga sandaat ko si publier ko ci réseaux sociaux yi ndax léegi jamono yàqu-yàqu jamono la wala nit ñi ñoo amatu gëm yàlla gu mat wala nu mu demee noonu ba tax na ndax loolu moom yow lu ci sa jàngat lu ci jàngatu diine lu ciy jàngatu diine kon ñëw leen laaj ma sama xalaat bi diine ngeen may laaj bu jam tolloo foofu bàyyi leen xel seen bopp jeex na wa fi anfusikum afala tubsirun yàlla ne na ku wét xam sa bopp Ablaye nga nele fardu bii ma gaare bu ñuul bi bu daan daw day di tig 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 ñu ñëw Dakar ki ma nekk ci magasin mu may toppatool mécanicien bu ko dindi ñuy waxtaan ci yu mel noonu mu ne ma sama montre bi caméra la day filmer léegi montre doon na caméra këru seen day filmer lam bi nit ki takk day filmer big bi mu yore day filmer suñ yeggee foofu xam nga lu xew léegi-léeg jigéen woo la tonton Iran na nga def ça va naka affaire nag mag danañ ko wax naka affaire kii reewul mas naa ko benn ji ma ne ko yow ñeme ngaa wax sa bàyyi naka affaire yow reewuloo ko ne ko karaj ton fekk na mu ngi toog ak ay moromam wax leen ni Iran damay doxaan ti day fen mais bëgg na yàq sa àdduna tonton Iran na nga def ça va mu ngi dox naka affaire yi ma ne ko yan affaire soo dee yambar nag yegg nañ ci téléphone yii foo xam ne boo wootee am na bouton bu ñuy bës muy enregistré naka affaire yi mu ngi dox est-ce que mu ngi dëgër nga ne wuy yow góor gi naan ko yaa fi manqué waaye kañ nga fii ñëw mu ne danaa la seet si nga ne ko jox ma jour ma waajal la xarit naan nii waaw baax na xëy na ma ñëw samedi wala dimanche mooy ñëwal waay ñu jàpp ko maag yow lu ñuy jàpp lu rëcc ngay xataraayu ba doyal bu paree envoyé la ko nga ne subhanallah nekke man musiba laa doon wax ko mu wax la ne Sénégal yi fonk nañ am na ñu la bàyyi xel soo ma joxul temps ci xaalis dinaa woo bëgg Bàmba mu dugal ko ci sitam si di partagé ko ma woo Ablaye Ba suma xarit la ne ko loo xam ci lii mu ne tee nga ko jox xaalis bi mu wax rek te ñu ñaan site bi ñu bañ ko partagé mais duñ ko partagé su ma ko joxe mais suñ bëggaatee xaalis defaat ko effectivement ki filmer lu ñaaw ak ki ñu filmer mu def lu ñaaw ñoo yem jamono wuurutul xudu xidrakum yàlla nee na bàyyi leen xel seen bopp ndax jamono wóoratul man toog nañ fii ne Macky jox na ma 200 millions yéen ñëpp a ko yëg si di partagé ko xam nga Iran moom daa neex gaa yi rek joxuma dërëm 15 bu xëtt joxuma ko dana ko seetaan xëtt joxooma ko dara moom maa ngi nekkoon ci këru yaayu Ablaye Mbaye gi di ko toppatoo ma feebar dernier téléthon bi ma doon def ci laa feebar
ma génne millions yi ñu ma wax yëpp jox leen ko moom kër gi toxu ci ma ni sama feebar benn médecin seet si ma médecin Ndiasse yëkkati 100 000 francs jox ma waaw sëñ bi man nag am na lu may dégg ñu koy partage si dîner président Macky da laa jox 100 millions 200 millions ma ne ko dégg gu ma ko nag mais taluma loolu damaa feebar Iran ko woo ci defante da nga daw defante kay moom akama cee sawal soo dawul du ma daw boo dawee nag ma réer si que ne ko ci ba ma génnee tomb yàllaa xam fii la tombeel màggal gi ñëw seetaan ngeen ko may dóor rek bañ mujj ma woo ne ma wax xam ne joxul la nag doy na may leen da nga naa doyaloon bàyyi leen ba ma doyal pour wax la nit ñi yooyu la ñu yàkkamti jël say vidéo changé ko collé takkale pour lan man yàlla dimbali na ma yàlla bindul ci Sénégal gi koo xam ne jaaxal nga ma amu fi du benn mbindeef boo xam ne jaaxal nga ma ci Sénégal man vidéo boo def li sama yoon dama TikTok yaa xam defal ci leneen yaa xam intéressé wu ma li ma wax moom laa xam li ma def moom laa xam lu ma waxul defuma ko sama yoon newu ci man noonu lay dundee te gis nga lu ma wax ngeen ne lu tax Iran di ko wax bu ma ñëwee dooraat ko fa xam ngeen ci dara ti dàbbali rek maa tey laa lay man juumaguma lu ma wax maa ko tey lu ma wax maa ko tey nañu bàyyi enregistré nit te ngeen jël émission waxtaanee ko kii atte yedd leen wala ne lii rafetul yow mi enregistré nit dootu la wóolu ndax koy waxalati mu ne danga ko bëgg a enregistré yow mi ñu enregistré dootoo wóolu nit ndax kuy waxatee yow nga ne damaa bëgg a enregistré kon yéen ñaar ñàkk ngeen confiance yow mi ñu enregistré dootoo wóolu kenn yow mi ko enregistré kenn dootu la wóolu adduna bu tukkee ngoog lu ko fi jar nañ koy waxtaane tëj bi dafa bëri lu yëngu ñu ne tëj nañ jiw lu yëngu ñu ne tëj nañ ni tëj du faj li waxtaan wuyu lim mën a faj tëj du ko faj waxtaan wuyu lim mën a faj tëj du ko faj kon nañ koy waxtaanee mag ñi noonu lañ daan def da ngay juum ñu waxtaanee ko nga tey ko ñu yedd la mais buñ bàyyi démb du sotti fi mu ne dañuy ruube rek lu neex waaye def lu neex waaye wax fu neex ñuy ñamaxi di ruube rek soo gisee Iran benn wax nga seet ñoo ko juutalee ba partage ku ne ah bon keneen jël yow luy sa yoon ci vie privée Iran lu ci sa yoon aussi yow sa domaine du lii domaine u diini du sa domaine yow sa domaine leen ñàkk jom la kii ci domaine u am jom lay wax yow ci ñàkk jom ngay liggéey luy sa yoon yow kay leemal li nga yor ti toog ci rek nit day wax ci domaine am yaatu kulle di xaqin xaqahu yonent bi nee ne ku ne nañ ko jox lay domaine am jàmmam voilà. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa